Freddy, Safcelle Théour. Aremer Chaba remercie ses partenaires. Moudou Gay, artiste peintre. Al Amin Couture. Gina Zao, Beauty Zone. Aremer Chaba, Findana Nita Se, Gargot Bicheu, Fichof Kaida Je. Mer Chaba, de Fordonu. Jarna taxaway wawa are merchaba ñepp raani ñako are merchaba ñepp tamu ñoro be man xam nga mu jaaxal yu mayo biñuy gisante bobu ay xalé lañ te ben yoon lañ gisante dekk ba la woon ñu demat bu ci biir nga dem yek sama fever sama yaay may mala nga nangu ñu mur la nga ñew fi ba pare na diko seyé ni nga wara seyé respect nga ma won gour gour lu fulak fayda fo kafretan te jigen ni senegal ligi yow ko ci gis tay ne ko dama la nop wala jar yoon dana la carrément munu nek parce que ligi nga ma gis wala tay nga ma gis ben yoon nga ma gis muno ma nop lan mo waral différence bobu nonou par rapport ak yow amana gis ki si yarini ak realité ño bokul rek waye deunk ba di nga sey ak ko musul gis ñu may la ko nga sey sey jaamu yalla la rek en tout cas mom wute nga ak jigen ñu bari motax dina la téy ni mala wara téy na téy comme jama pour yow c'est pour rien ma tuddé la sama kané goana ni non dina la téy trop mala patiam c'est depuis atanga ay bi dafa mel ni la fayam ku ci ñew ex ba jall da nga nan moma gëna dan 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 Isuaji. Isuaji. Mulai kisah nama kudan. Aku ni aneh ni boleh. Wah wah. Elek. Wah wah. Sanjuri yang si. Wah mang si. Si yang si. Sama jawab. Man amna amna do jadu fi jindi cere do jindi cere way nak aduna xel jamono beut beut du yanu way xamna lu bop atan ndox kuy laqatu ci rondal do feñal tank sa mom ko ci barma da na wax nan jigen soppal te bul wolu na nga gore bo de jigen am ngor sam sa jindi ci baña passare sa lolu tubab nan honneur moy waral euleuk nga am lu bax ndax man li wa dal muy wax li wa dal jigen mo ko def jigen jigen mo ko def so waji hmm li mal ko may may Ousmane hein yoro sen numéro ben wa keur bu ma la mëna wax bu joxe sen numéro da ngay joxe sen numéro yo bu joxe sen numéro internet netul internet netul mo ñëk yaq sama aduna internet mo ñëk toroxal internet mo ñëk def lu bon internet baqul awma papa awma yaay awma ndey dikay aw kër way nak eh jaan ci suuf tank ci suuf yag day dañ dina wuur bu gis na dolay set Dal ñew kër ga dé. Yaa ya. Fofu sa kër la. Dé. Wa. Dé. Wa. Ma ñew dem dé. Ousmane. Hein? Solo li dafa fét. Ah? Sol ko dafa fét. Wa wa. Ousmane. Nang ko sol dafa fét dé. Wa wa. Rafetna
jang beng yo xana ligey wo ni nga re bo tane nek fi teubaka dal ci kaw nit ni ana mayonnaise be kadi bi bintu kadi bi man def nak ci sama omelette deug nga testu mayonnaise mom la reré dem ci goudi li ci desson pour votre information c'est bon nga dem jëndiko li nga teud di nelaw nga juk dem jëndiko la la wax ngay ñak fay dem jappal na koor bo xam na ngay teud di nelaw do japp do julli ñak fay dem ba nga nan do xam na ngay xifal xol ko mu melna chambrayer ki ya lan ngeen di xol nit ñi lan ngeen di sétane ye lan ngeen di sétane tam ngeen ka bu am ci kër ngeen ni bukk mo wax ay sax bi yow do sax rus wara wor yow yaay yow nga xam yaay jur ñi yépp yaay arrêté sax bi da nga rus la xol ak sa nel war na la wutal perik de oh man day cheikh bi dama jaxlé xalé yi légui seen niñuy sey daf ma jaxal salam alaykum malikum salam rek sey ba jeexna xolal daba domi daba ji xel bu ndaw ndaw ñaar fukatuk jurum la am seyna ñaari won jaba xalé yi legi seen sey yagatul gis nga bo deme tribunal divorce ya ngay gis yeb danaka ay xalé ah way lu waro lolu nak ah goor yi legi do lay gis digeen xamem ko yenn sayit nga gis goor bu tak digeen outal appartement bañ ko yobu keur gorom yaa ngi sa ko wax gi de suy appartement yoyu nak lu jinn jaag moy jaag ah defo ta école la ndax bo seyé sa keur goro dina la jangal xamal la lu beuri ci sey wallahi deug la cheikh bi ma ngi djeggalu sax doguma la yalla bu la dé dog waye dafa fekk ni xalé yu jigen yu ci bare bare ñoyé baña sey ci sen keur goro yi ndax ñu ci bare ci ñom mën ñu togg pour ñom lepp ci bir neeg bal sama koñ merne facture 9 mois ngi ni ma nga teddu coma intoxication ko japp xalé ba kérok ba mu momé jox ko mu togg ñu toggal ka ciébu jël bam ko lekk le bir ba fonk ken xamul lool lan avec sa ngeen xalé ñu ko sey seen kër goré duñu sey duñ dem goré yi nak am nañ ci wal ndax amna goré yo xamné ño tax seen sey doomi ndax da ngay jël seen jabar doom du bëjëk ñoom tek seen bëtt seen doom limu jox seen jabar yi te aduna du non nak dëkkër war na man defal jabaram wallahi ndaysan pour yow yaay ciaban ni nga mel valeur yi nga am mom la yenn goro yëpp am démé wul non dé yaay ciaba wax ci ñaari côté yëpp la bu goro yi di xëtt Votre série revient après la pub. Optima ngi dundugu fer te noppale. Optima ñepp ci gis sen bop. Ibu. Ah, affaire nak fi la toll. Fi la yam jeexna. Fi nek nak di misère misère yi metti yoyu di xalat xalat bu bari na nga nek koor. Li am amon na jeexna. Ka bi ni la déme. Man kay sa copine daf ma surprendre pourtant nob nako de non nel nobon nga ko lolou passé la té lo ci xamul nak moy dama non suma ci amé dombu goor yow mi la koy tuddé non yow man ak yow demb la lepp ñoko defandoo gis nga sama problème yow kessé ya koy xam té gis nga ni may taxawo sama ay mbokk sa duñ ma taxawo nonou Boy, bul fatine tu es mon meilleur ami. Mais nak yalla baxna. Wouté dir kenen nak. Non, cette fois-ci mo. Dama lay bayere nga choisiral mo. Oye, mambal. Oui, ma gueule fi. Mambal. Eh, damay liggéey. Da ngay liggéey. Yow kou la jël ba ngay liggéey. Meng man guddii ngi ni nelawuma Mambal xamal la moy wax wax ma li xew lan la gis luma jexal gis lo xamantene daf ma traumatiser nga na man gennal lima gis ni mutuma ko gis ha yene ma nelaw yow mi Mambal yow la mo la wara traumatiser te yow nga wara traumatiser wati la mo la wara traumatiser meng cheikh la ko muy doxan xaritu kat bu xef cheikh ahmed fall ndiaw sir Walker
Oui, mon ami. Fi nga déposé won ba tay dégo len. Justement, amna ben entreprise bu ma demone. J'ai déposé là-bas. Actuellement, là, ma xar sen tour. Bon, espérons que cette fois-ci ça sera la bonne. Ma dina bax inshallah. Sa yaay joxo goko dara ci koor gi dé. Demain inshallah dina am luma la jox. Comme ça nga yeggal li def ci dépense koor gi. Mon amour, vraiment j'ai pas les mots. Mais man sama waru gar rek la def parce que famille bi mak yow yep ñoko bok façon nak yeen goor ni su ngeen yorulé comme xaru yar waye suba situation bu changer da bëru ci li nga nekkon. Ouais mais mon amour, yaangi set li ngay wax ak mak yow fu ñu jaar yep yow xam nga ni kër gi je sors même pas à part dem outu liguey aw mo fenen fuma dem man ci kër gi tok. C'est ce que tu as dit, bébé? Bébé, la tension est montée. Je suis fort. Je sais que si tu es là, tu es là. Tu es là. Ah, pour le moment, tu peux changer. Mais je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Oui, je suis là. Je suis là. C'est ta couleur préférée. Do décrocher. Bébé, ben serigne la sama yaa mo bolé mom quoi pour affaire de sangat. Ça décrocher ko comme ça nga présenter mako man fani sama yaram dafa 10 bureau. Ma xam man gëw moy affaire de sangat yo xam nga lolou gëw mako. Nu nga jox ma numéro bi kon man nako wol sama bop. Jëru. Passo man gëw moy yo té sama dafa né numéro bi so bu mako jox kenn. Xala du serigne jamm rek. Kati, Serif, Bamben, ñoleen rer. Kadi, saf sel te wor. Remer chaba, findana ni tase, gargot bi xew, fi ciof kay dajé. Are mercha ba